Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm da leen di jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie tey dañoo pour présenter leen benn super mettre en jour boo xam ne WhatsApp def na ko muy leen yow léegi mën nga nekk sa bureau WhatsApp di connecté te yow képp koo xam ne daf la envoyé message doo xam ba xam jot nga message wala jotoo ko da nga daan nekk sa bureau WhatsApp di connecté te képp koo xam ne daf la envoyé message day xam ne message bi wàcce na sa téléphone même bu fekkee ne lire ko voilà yow léegi mën nga nekk sa bureau WhatsApp di connecté te fekk na daal di coupé li nga xam ne mooy sa connexion WhatsApp képp koo xam ne daf la envoyé message rek du def deux flèches yi nga xam ne moo koy wan ne message bi wàcc na si sa téléphone boo ko bëggee def c'est très simple da ngay dem sa App Store voilà nga def mettre en jour sa WhatsApp bu fekkee ne Android ngay utiliser nga dem sa Play Store nga def mettre en jour sa WhatsApp bépp fonctionnalité boo xam ne WhatsApp def na ko boo defut mettre en jour bi doo ko mën a gis même bu fekkee def nga mettre en jour ñëwagut da nga patienter mën nga patienter quelque temps voilà léegi mettre en jour boobu da nga ko jot léegi boo dem sa WhatsApp nga dem paramètre da ngay dem sa stockage voilà léegi yow fii nii fan ngay cliquer fi mu la bindal proxy voilà fi mu la bindal proxy moom ngay cliquer pour mën a def li nga xam ne pour mën a couper sa connexion bi nga xam ne moo nekk sa WhatsApp voilà léegi boo ne proxy léegi yow fii nii daf la laaj voilà léegi nga da ngay cocher utiliser au proxy voilà fii nii mën nga def n'importe quelle adresse voilà ñun day soit léegi voilà fii n'importe adresse boo xam ne bëgg nga koo def rek bu la neex mën nga ko def voilà léegi ñun naka lay def mooy day def 245.234 voilà léegi ñun adresse bi lay utiliser bul fekk bu la neex mën nga utiliser adresse bu la neexee mën nga xool adresse boo bëgg utiliser rek nga def ko voilà léegi ñu waxat ko da ngay dem sa WhatsApp nga dem sa paramètre nga dem sa stockage am na fu mu la bindal proxy léegi nga cliquer ko nga dem cocher ko léegi yow boo coché nga dugal sa adresse bi léegi yow da lay bindal déconnecté bu fekkee ne Android ngay utiliser léegi yow mën nga di connecté nekk sa WhatsApp te képp koo xam ne envoyé na la message te du xam ba xam yow jot nga ko wala jotoo boo ko bëggee dindiwaat nga demaat sa paramètre léegi cas bi nga xam da nga ko coché woon léegi da nga koy décoché voilà léegi nga mën a di continuer ni nga xam ne képp koo xam envoyé na la message rek mu jot nga dina gis deux flèches yooyu mu wan la message bi ñëw na si yow voilà sama gars yi loolu moo nekkoon vidéo bi jaay